allo El Hadj. El Hadj. la béykat. waaw ñu ngi lay déglu di la jaale li ñu bokk waaye di la jaale tamit sa mbokk El Hadj tey am na loo xamee ni xam naa ni sa yaram neexul waaye tamit tey sa xol tamit neexul. andi doo ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale diine ji yëpp di ko jaale tariix bi yëpp di ko jaale sunu kër moom Cheikh Seydi El Hadji Malick jiital kii ci xam ne mooy magam di jaayam Seydi Boubacar ibnu El Hadji Mansour ak rakkam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak ñi xam ne ñooy ay doomam di Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Seydi Mouhamadou Mansour ak Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Seydi Jamil ak Papa Aïda ibnu Seydi Abdou Aziz Al Amin. tey lislaam bi ñàkk na diine ji ñàkk na tarixa bi ñàkk na lépp lu magam bi daan def di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yaa na yàlla yokk leeram di Seydi Abdou Aziz Al Amin mu nekkee xaleel ba muy nekk mag mu nekkoon ci sunu wet nu koy sant ay mission yu bari mission ci daayira yi mission ci les hommes politique mission ci gàmmu yi mission ci conférence yi Papa Malick bàyyam nag Seydi Boubacar mi xam ne moo toogoon ci xilaafa yi 22 ba 57 bëggoon ko lool soppoon ko lool comme bàyyam Alxaaji Mansour ak bàyyam Alxaaji Abdou ak bàyyam Alxaaji Habib Seydi Mouhamadou Mansour ak magam ja Seydi Jamil ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Al Maktoum ak Seydi Abdou Aziz Al Amin wallahi suñu ko mos a gis ñun ñëpp dañu koy raxasu sunu maam ñëw na sunu papa ñëw na di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale Seydi Boubacar mi xaaj na moo doon porte parole di magam waaye nag di jaayam la xam ne lu keneen mbokk mu du Cheikh Seydi El Hadji Malick kon Sénégal yëpp a ñàkk diine ji yëpp a ñàkk islam bi yëpp a ñàkk tarixa bi yëpp a ñàkk kon képp ku wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc kon la koy jaale Seydi Boubacar bu baax ak Maodo si Alxaaji Abdoul Aziz ak di ko jaale njabootam bi yëpp ak Sëñ Muntaxa ak kilifa diine yi xam noonu def ci réew mi yëpp ñu noonu na lool nag Touba ndax magam bu baax Cheikh Ahmed Tidiane lépp lu ma sa xew Touba moom la yebal Seydi Abdou Aziz ak sa kon nag ci dem tey diine yee ko yàq l'islam bee ko yàq tarixa bee ko yàq muy sama rakk nag bëggoon ma lool soppaat ma lool lépp loo xam ne xeer li naa ko boobu ca magam Cheikh Ahmed Tidiane mënu ci woon ñëw moom lay yebal mu ñëw fii ci kër gi yàlla ko yàlla yéeg ci yéeg ko jëmoo sax maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di ko jaale Sénégal yëpp. jërëjëf Mbaye xam naa ni kaddu yi sax jafe na la loolu waaye comme waaw jafe na la loolu waaye dañ lay gërëm bu baax a baax di la ko dellu di jaale El Hadji Mansour Mbaye mi nga xamee ni moom lañ doon jokkool léegi di ko jaale tamit suñu kilifa gi génn àdduna di Serigne Pape Malick Sy wuy ji àjjana muy lu metti lu tiis loo xamee ni nag dal na ci askanub Sénégal dal na ci Sénégal yëpp la ñuy wax ndax ni ko suñu Papa El Hadji Mansour Mbaye waxee du mbirub tarixa du mbirub diine waaye mbirub nit la ko xamee ni dafa wane woon niteem ci kanamu tarixa yëpp wane ko ci diine yëpp yi nekk ci réewum Sénégal di leen masaw alima muy tiis boo xamee ni yaakaar naa ni